citoyen la avant tout citoyen boo xam ne réewam ni muy doxee da koo intéressé ñu jëm ci benn rendez-vous électoral boo xam ne d'ici 1 an la am koo xam ne warul bokk non seulement nee na day bokk mais dafa bëgg a tere yeneen citoyen ne duñ bokk loolu moo waral teewaay. par rapport à la mobilisation tey non mais bettuñu li ñuy xaar kay mooy après la mobilisation ce qui va suivre après la mobilisation ce qui va suivre mooy taxaw tem pour tentative de liquidation bu ñu war a def contre Ousmane Sonko bañ a jàll. parce que Ousmane Sonko du Ousmane Sonko boppam Ousmane Sonko du jëmm encore une fois projet la gis-gis la gëm-gëm la yaakaar la donc taxawaay bi am fii mbooloo mi yëpp xeeb nañu ko jàpp nañ ne sénégalais yi ëpp nañu lii xëy na xajuñ ci terrain bi dañ fi woote rek pour l'unique symbolisme mais lii am après lii mooy taxaw tem fii ba élection présidentielle di ñëw Ousmane Sonko dafa war a bokk képp ku war a bokk da ngaa war a bokk Macky Sall warul bokk élection yi dina tegu ci yoon Macky Sall jógee fi. dama lay bàyyi après nga dem rek ba c'est quoi le message. non message jeunesse mooy xam ne réew mi seen avenir la parce que bu ñu nee population bi près de 65% ay jeunes lañ mooy jeunes yi nañ xam ne réew mi dara warul décider wu sans ñoom te nag lépp lu ñuy def sans yow ça se fait contre yow donc pour man jeunesse sénégalaise dañoo am obligation veiller à ce qui se passe dans ce pays te loolu nag dëgg la war nañu jàng war nañu xam-xam war nañ taxaw waaye nag war nañu am fulla ak fayda ba képp ku jóg pour liquider avenir jeunesse bi muy président Ousmane Sonko jeunesse bi taxaw. non amul lu ma ciy wax li ci des les avocats vont le faire leneen li ci des les sénégalais vont le faire dans la rue incha allah. merci beaucoup maître. merci c'est à moi de vous remercier. waaw ñëw fii coalition Yewwi Askan Wi moo wootee te bu wootee ñun faw ñu teew ndax njaboot gi et di taxaw nag vraiment pour xeex li nga xam ne mooy démocratie ci benn bi mooy expression de liberté. mais beneen bi nag le strict respect de la constitution donc li ñu fi indi tey dafa nekk benn acte de citoyenneté ñu ñëw ànd dans la coalition vraiment pour que élection yii ñu mën a dëgmal lépp lu ñuy yóotu ñu mën ko teg ci yoon. par rapport à la mobilisation est-ce que dal na xel fekk 2024. waaw mais da ngay xool autorisation bi kañ la génn pour xam yow taskatu xabaar nga yàgg nga ci xool événement boo ko sondee rek ci diir bu gàtt di nga mën a apprécier ndegam mobilisation bi ak fañ ñu autorisé. parce que fii gën a lu ñu xajuñu fi bu doon feneen je pense que le peuple serait sorti te bu ñu nee le peuple rek mooy Yewwi Askan Wi foo dégg ne peuple génn na rek jàppal ne mooy Yewwi. nga dafa am loo xamante ne loolu du événement ñu bëgg a jël Ousmane Sonko la ñu bëgg a teg ci ndodd li à la veille des élections ce n'est pas crédible ce n'est pas démocratique ce n'est pas acceptable pour notre pays ici c'est le Sénégal c'est pas un autre pays africain nous avons une maturité nous avons une histoire et nous avons des hommes mûrs. fii lépp loo fi def avant les élections mënoo ko argumenter avec des dates qui changent tous les jours avec des procédures à n'en plus finir kooku on retient que c'est un procès politique donc loolu dafa baax ñu leeral ko pour que sénégalais yi xam ne fii ñu dëgmal dafay élection yoo xamante ne nañu bàyyi sénégalais yi ñu participer ki nga xam ne moom la yàlla di fal yàlla fal ko ñun loolu moo ñu boole ci biir coalition Yewwi Askan Wi ku laal Ousmane Sonko laal nga ñu ku laal Khalifa laal nga ñu ku laal beneen candidat laal nga ñu fii nous sommes une famille la coalition Yewwi Askan Wi dafa am benn accord boo xamante ne moom nañ am depuis le début mooy la candidature plurielle le problème ne se pose pas nos leaders vont arriver ensemble vous allez voir que ku ci nekk yaa ngi jéemal fair play te nous sommes une famille loolu dafa baax ñu leeral ko pour que enfin démocratie mën a jiitu loolu nañ ci ut loolu moo tax suñuy teewee ñu ànd kii Pastef la keneen bokk feneen keneen bokk feneen li ñu bëgg nag mooy changement au Sénégal. waaw mais loolu wax nañ ko xam nga 1 an avant les élections c'est politique rek fii kaddu goo fi wax c'est pas crédible lu fi waay jéem nag lu fi waay jéem mënoo fi indi changement dynamique bi tàkk na depuis plus d'1 an ku ci àndul nag suuf nga jëm. pour Macky Sall dem rek amul leneen xam nga nit ñi ñu bëree bëri gis nga lii farata la Macky Sall def na 2e mandat na dem Macky Sall na dem may. tey nga ànd ak mbooloo bu takku tey. waaw xam nga département de Guédiawaye Yewwi Askan Wi da koo gañ a gañawaat loolu moom moo tax ñu ànd ñun ñëpp ñëw fii bon pour daal jëlee fi waa ji rek affaire bi amul beneen objectif mais xeex tam lu jëm ci wàllum démocratie fii ci suñu